dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex fa minni rasulallahi ya xayra xalqihi waaw kay sëñ Seydou yaa ngi joobe ki nga xam ne Màkka la juddoo Medinatul Munawwara lañ ko denc mooy Muhammadu rasulillahi fa minni rasulallahi fa minni rasulallahi ya xayra xalqihi Seydou dégguma la xanaa da nga lekkagul fa minni rasulallahi maa ngi joobe doomi Abdoulaye Diak Amina bàyyi Fatima ak Roqaya ak Zeynab ak Umu Kalsoom maami Cheikhuna Tidiane soppay maam Baay Ñas yaakaari Serigne Touba fa minni rasulallahi fa minni rasulallahi ya xayra xalqihi maa ngi nuyu mboolem personnelu ki nga xam ne moom mooy Fàttali Suñu Diine TV di si jiital DG ak mboolem kuy liggéeyee fii nii ci Fàttali Suñu Diine TV di leen wax ne bu leen fàtte di partager te ngeen ne abonné si barke Seyduna Muhammadu fa minni rasulallahi ya xayra xalqihi kooku mooy borom kaana rasulallahi abyada mushraban bayaaduhu bi humratin wa kaana aswadal hadaqati ahdabal ashfari kaana aflaja saniyatayni iza takallama yaxruju nuruhu min bayni sadayaahu lan la wax rasulillahi fa minni rasulallahi ya xayra xalqihi déggal Maam Maodo si doomu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh ja sëtu borom sikkin bu xaajaloo ba borom parasol ba moom mooy joobe kan yonentu yàlla Muhammad fa minni rasulullahi Seydou fa minni rasulallahi ya xayra xalqihi Maam Maodo si nee na fa minni rasulallahi ya xayra xalqihi fa minni rasulallahi ya xayra xalqihi maa ngi ñaan yàlla ku sopp yonentu yàlla Muhammad di setaan suñu télé bii di Fàttali Suñu Diine TV soo defee nii yàlla nga ziyaar ji rasulillahi fa minni rasulallahi ya xayra xalqihi mooy bara wa innaka la min al mursalina ala sirati mustaqimin tanzil al aziz rahim litunzira qawman ma unzira آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون فمني رسول الله فمني رسول الله يا خير خلقي Maam Maodo si nee na fa minni tukkee ko ne si man Maam Maodo si lan moo fi tukkee ko mu ne ak cofeel boo xam ne dafa bàyyee ko ci man jëm ci ki nga xam ne mooy yonentu yàlla Muhammad moo tax mu ne fa minni rasulallahi fa minni tukkee ko ne si man rasulallahi dem ca ndawulu yàlla ba moom mi nga xam ne yaa xayra xalqihi mboolem lu yàlla bind Seyduna Muhammad moom moo ci gën salaatun mu ne salaatun xéewal moom moo dootee koo ci man ak lan wa taslimun akuk mucc yafuqaani min durri yafuqaani boo xam ne moo gën a kawe sax ak durru wurusu durru lu muy foor lu muy rafet Maam Maodo si nee na cofeel bi ma am ci yonentu yàlla Muhammad moo gën a foor loolu moo tax tukkee koo ne ci man dem ci yonentu yàlla Muhammad wa shawqun nee na wa shawqun akuk cofeel wa xutbun wa xubbun akuk mbëggeel yukwiyaani jawaani Maam Maodo si nee na man daal dama jékki saay rek sama yaram di yëngatu lan moo koy yëngal li koy yëngal du lenn lu dul cofeel gi ma am ci yonentu yàlla Muhammad faida imaanin wahdin mada dahri déggal soto Alaaji Maalik Ja nee na man damaa am cofeel boo xam ne daf ma yëngal ba mënuma koo téye cofeel gi du lenn lu dul bëgg rasulillahi maa ngi leen koy seedeel uhallilu ruuhi mu ne xoolal cofeel gi ma bëgg yonentu yàlla Muhammad uhallilu dafay day lottuloo sax ruuxi sama ruux kulla yawmin mu'ammilan nee na bëgg gi ma bëgg yonentu yàlla Muhammad kulla yawmin mu'ammilan bés bu nekk damay mébét di bëgg di ziyaare ji Seyduna Muhammad ziyaaratakum ya saahiban nahyi wal amri Maam Maodo si nee na su ma toogee Ndakaaru wala ma toog Tiwaawoon sama xel si li muy jëm mooy dem di ziyaare ji Muhammadu rasulillahi wa ursilaka arrahmanu linnaasi rahmatan attention wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi bashiran wa naziran wa daa'iyan ila allahi wa sirajan munira almahmud الذي خشش بعلوم الأكوان الدنيوية والبرزخية والأخروية ذو الفصاحة والبلاغة والمعجزات التي أعجزت كل الورى ولا تعد ولا تحصى وهو الذي قصصه الله بصفات العظمى ولواه الحمد وحوض الكوثر ووازرة العظمى ومنتخة الجلالة وانتزال رسالة لله محمد سوى رسول الله وأرسلك الرحمن للناس رحمة Maam Maodo si nee na yonent yàlla Muhammad yàlla moom moo ko yónni si nit ñi ngir mu nekk ak yërmaane ñeel doomu aadama yi alami insi am min ladal xasri déggal Maam Maodo si nee na yàlla yabul rasulullahi si nit ñi rek de waaye itam yi yonent yërmaane la ñeel képp koo xam ne nit nga wala nga nekk jinne fa in kaana jismi
yow mi may setaan soo soppee yonent bi wala nga bëgg rasulillah yi wala Cheikh Ahmadou Bamba wala Serigne Fallou Mbacké wala Alaaji Abdoul Aziz Dabakh na ngay abonné tey partagé si darajee rasulillah. nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. wa in kaana jismi déggal Mame Maodo Sy nee na fa in kaana dem nekk na jismi sama yaram man Mame Maodo Sy fi makaani muhayyadan déggal fii makaani muhayyadan donte man damaa toog fii man Mame Maodo Sy sama jëmm ji nekk acte de présence fii ma toog sama xel mbëpp moo ngi si sopp Seydina Muhammad fa ruuhi ladaykum fi saadati wan Mame Maodo Sy nee na su ma nekkee fii sax sama xel mi ak sama ruux lenn nekk ci lu dul bëgg yonent yàlla Muhammadu tayaqantu ya xayral anaami bi annani Mame Maodo Sy nee na yow Seydina Muhammad seedeel ma sama bëgg ak waaye itam nag ma dëggalal mbëggeel gi ma la bëgg yow rasulillahi tusaariku wa taxmiluni anwaara fi kulli laqdatin bi qadri min almannaani walxaaq biljahri nee na samay leeraay bi ma am maa ngi ko amee si darajee rasulullahi kattan gi ma am si darajee rasulullahi laa ko amee tayaqantu ya xayral anaam bi annani nee na seedeel ma yow Seydina Muhammad cofeel gi ma la bëgg ak mbëggeel gi ma la bëgg amul app amul yamu waay usiru hawaakum usaaniku bil fikri nee na saay bu ma toll fu ma nekk ak lu ma mën a am maa ngi lay xalaat yow Seydina Muhammadu تحمل الأنوار في كل لحظة بقدر من المنان والحاق بالجهر waaw kay nee na man fësalal waaye itam seedeel leen ma cofeel gi ma am si bëgg rasulillahi ndaxte man Mame Maodo Sy raaytu rasulillahi jahran raaytu rasulallahi jahran wa yaqzatan raaytu rasulillahi jahran wa yaqzatan raaytu rasulallahi jahran wa yaqzatan yow mi may setaan soo di fii nii yàlla nga mucc si loxo buy métti si darajee rasulillahi raaytu rasulallahi jahran wa yaqzatan yow mi abonné fàttali suñu diine TV yow ki nga dendeeg jox ko loxo ne ko baal ma àq si darajee rasulillahi raaytu rasulallahi jahran wa yaqzatan maa ngi ñaan yàlla coronavirus bi yàlla ko fi yàlla jëlee si darajee rasulillahi raaytu rasulallahi jahran wa yaqzatan Mame Maodo Sy nee na raaytu rasulillahi raaytu dama gis ñu ne ko kan nga gis mu ne rasulallahi ndawulu yàlla ba nga ko gisee lan moo xew raaytu rasulillahi jahran mu ne dama ko gis comme ni ma jàkkaarloo ak yow nii jahran wa yaqzatan te ba ma koy gis nekkul ne dama gént wala may nelaw mais wa yaqzatan dama ko gis nii jahran moom laa gis Muhammadu rasulillahi jahran wa yaqzatan bi hadrati jaddi fi Tiwaawan macha allah Haji Seydou kontaan nañu bu baax di wax rek ne na ngeen wéy di abonné seen chaîne fàttali suñu diine TV képp koo xam ne bëgg naa jot suñuy waxtaan ak suñuy gàmmu ak suñuy am daax si yonent yàlla Muhammad la na ngay abonné mais bu leen yem rek nag si abonné su ngeen bësee abonné bi ba pare da ngeen bës cloche bi ngir ngeen mën a jot suñuy notification waaye bu leen yem rek si Dico Vie mais dee leen abonné tey partagé tey aimé fii lay xewee ku bëgg a am samay vidéo ak gàmm ak lu mu mënta doon kal ko fii de fii rek lay xewee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dal ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex